بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله قائل في محكم تنزيل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن للهدى للناس والبينات الهدى والفرقان والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci sang-sangam yi te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax baat bi nga xamante ni mooy baatu nuyoo mooy baat bu tedd bi nga xamante ni mooy baat boo xamante ni mooy nuyoo ci lislaam mooy baat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu leen nuyoo yéen ñëpp desuwaat fii ci seen bi ñuy naan Paco TV kàddu gi di jógee ko fii ci Tivaouane Peulh ak li ko wër di nuyu na mboolem képp koo xamante ni rek yaa ngi ci barab bi di fi liggéeyee rawatina ñi nga xam tey ñoom ñoo nekk ci machine ci technicien bi ban mën a dégg kàddu bi fu nekk ak caméraman yi rawatina ki nga xam tey moo fi suñu njiit mooy suñu président ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di nuyu mboolem képp koo xamante ne yaa ngi nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew rawatina seen xalifa yi fi nekk ñi dem ba Medina Maulana Baye Niass ne fa suñu xalifatu faydatu Tijaaniya di Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahima Niass buñ ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem njabootu Maulana Baye Niass gi waaye duñ fàtte mu ko Cheikh Mouhamed Lamine Ibrahima Niass moom moo présenté wu fii ci Ndakaaru ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu muqaddam yi yëpp muqaddam yi pay bi yëpp waaye di nuyu mboolem xalifa yi rek ci biir réew ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci weer wi nga xamante ni mooy saxru Ramadan di weer wu tedd di weer wu màgg di weer wu bëri ngëneel tey nag ñu dees si waat fi nag si waxtaanu koor waaye tey nag ñu am leneen loo xamante ni nag dañuy wax rek na alhamdulilahi rabbi alamin dañoo am gan bu màgg tey fii gan goo xamante ni moom lañ fas yéene bokkat jataay bi ci laaj ak tontu muy Cheikh Barham koo xamante ni ku ñu xam la ci xam-xam bu rafet waaye ci xam-xam boo xamante bu tabee waaye ci ku dëggu ku bëgg boppam loolu xam nañ ci moom njub muy suñu lépp nag di suñu gën wàlla di suñu xarit di suñu àndandoor tey nag ñu dalal ko fii Cheikh moom waxtaan boo xamante ni ci laaj la ak tontu ci mbirum weeru koor ak mbirum laylatu xadar gi nga xam ne tey jii ñu ngi ci guddi laylatu xadar comme niñ ko nekkee woon ci guddi yi ñu génn nga xam ne guddi yëpp guddi laylatu xadar la te ku ne xam na ngëneel li nekk ci laylatu xadar kon tey jii nag ci lañ fas yéenee waxtaanee mu yaatal ni lu bari ci ngëneelu laylatu xadar ak lan moo waral laylatu xadar kon oustaz ñu ngi lay nuyu di la wax rek nga sànni sa nuyoo yow it par santé wu. alhamdulillahi wal abdulillah laka alhamdu mawlana ala kulli ni'matin wa min a'zami ni'maika wa laka alhamdu wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillahi sayyidul awwalin wal akhirin kunta nuran fa kana samma'a ma'u wa aynan fa laysa tinun wa ma'u فإذا كان من علاك الألاء كيف ترقى رقيك الأنبياء ورضي الله عن مولانا أحمد بن محمد الأتجاني كتمت في حضرات الغيب ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت ومنك الفلك والفلك ورضي الله عن وارث سره مولانا بالإسحاق رابعة الأربعة وجامعة الخلافة شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس هو القائل أوجدني حقا لجبر الكسر فإنني وكيل سر السر وبعد ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ci yàlla ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax di njëkk ci nuyu bi suñu Zeyda mi nga xamante ne moom moo ñu dalal fii tey mooy Zeyda Mariama Hadi ñu ngi lay ndokki lu baax di la nuyu di la ziar ñu ngi am contentement lool ci dalal bi nga xamante ni dalal nga ñu ko fii ci waxtaan tamit ci lu am solo mooy weeru koor ak leylatul qadri ak zakatul fitri ñu ngi ciy kontaan bu baax incha allah ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla may tawfiq alhamdulilah comme présenté nga ba pare maa ngi tudd Barham Cissé nekk fii taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waaye nekk fii ak sama sëriñ mooy Thierno Ismaïla Balde mooy imam Balde
nekk fii di jàng tamit di jàngale macha allah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa oustaz macha allah si kàddu gi fasaa bu rafet yi nga xamante ni jot nga ko fi yëkkati. di la si ndokkeel bu baax di am kontaan nag tey si dalal liñ la dalal. am nañ ci bëgg bu baax a baax. yaa oustaz ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi te mooy sahru ramadan mooy weeru koor lan mooy weeru koor ak weeru koor lan la làmboo loolu bëgg nañ nga ñëwoon macha allah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah macha allah Zeyda ñu ngi lay nuyu macha allah sàllaa ci bi dégg nañu ko mooy lan mooy weeru koor ak weeru koor lan la làmboo macha allah soo xoolee ponk lislaam yi juróom lañu ndax yàlla moo yonenti moo wax bu neel islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zakati wa sawmi ramadan donc weeru koor moom ci ponk lislaam yi la bokk comme nii julli nekkee ponk ci ponk l'islam nii danga de zakat nekkee ponk ci ponk l'islam nii aji nekkee ponk ci ponk l'islam noonu la weeru koor nekkee ci ponk l'islam yàlla moo ko fartal ci ñun ndax yàlla wax na ci alquran yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum mu ne yéen ñi nga xamante ni da ngeen gëm yàlla man yàlla faratal naa ci yéen lan weeru koor mu ne comme ni ma ko farataw ñi njëkk yi ndekete weeru koor nekkul ci ñun la tàmbali depuis ci ñu njëkk ñi ñoom tamit daan nañu woor yàlla xamal ñu nag nekkul ci ñun la tàmbali am na ñoo xam ne daan nekkoon nañu fii daan nañu woor yàlla faratal ñu ko ñun waaye nag weeru koor lan lay def est-ce que yàlla da koo faratal rek pour nii rek déedéet yàlla mu ne la'allakum tattaquna ngir ngeen ragal yàlla ndekete weeru koor lan lay def ci ñun ragal yàlla bu ñu wooree weeru koor bi lan lay jur ci ñun ragal yàlla lay jur ci ñun ndax yàlla wax na ko ci mu ne la'allakum tattaqun weeru koor boobu nag lamboo na ay ngëneel yu dul jeex nee nañu ne farata la ndax alquran ci biir weeru koor la wàcc laylatul qadri ci biir weeru koor la wàcc yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne weeru koor ñetti fukk la am dégg nga de fukk bu njëkk bi ak bu ci topp ak bu ci topp mu nekk maanaam fanweeri mooy 30 jours mu ne awaluhu rahmatun maanaam fukk yu njëkk yi mu ne yermande la mu ne wa awsaduhu maghfiratun waaye ñi ci topp mooy ñaareel fukk bi moom mooy maghfira mu ne wa axiruhu itku raqabatin minan naar fukk yu mujj yi mooy danga de góoreel ay jaam ci safara ay nit ñoo xam ne dañoo waroon dugg safara yàlla góoreel leen ñu duggal leen aljanna dégg nga de waaye loolu nag tamit day am lu mu lamboo ci baatin ndax soo xoolee foofu ngay am nubuwa wilaaya xilaafa foofu ngay am iman dégg nga de l'islam liman lihsan foofu ngay am farqu jamul jami macha allah romb nañu fukk yu njëkk yi ak ñu ci topp ak ñu ci mujj ñu ngi ci laylatul qadri ñu ñëw ci weeru koor yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla nee na asawmu lii wa ana ajzi bihi weeru koor man yàlla maa ko moom waaye man maa koy fayal sama bopp yàlla ak fonku weeru koor da ko fonk ba mu ne weeru koor man maa ko moom waaye tamit man maa koy fayal sama bopp yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadana iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar képp ku woor weeru koor dégg nga de nga rafetal dégg nga de nga def comme ni ñu la waxee nga def ko mu ne yàlla jéggal na la say bakkaat yi nga njëkkee def ak yi nga mujj def yëpp wax na ci beneen xadis nit ki su wooree weeru koor ba mu jeex mu ne kenn du ko bindal beneen bakkaat ila hawlil axar dégg nga de ba beneen at bi di toppaat dégg nga de kenn du ko bindal beneen bakkaat mu ne si nit ki su deewee balaa beneen weeru koor di ñëw mu ne kooku day dugg direct ajjana kenn du ko xisaab kenn du ko laaj ndekete loolu ngeenal kese moo ci nekk dégg nga de waaye weeru koor boobu noonu yonti yàlla wax na mu ne la xuluufu fami saa'im atyabu min riihil miski mu ne xeet boo xam ne koo xam ne day nooy xeetu maanaam ngelaw gémmenu ku woor mu ne moo gën a neex ci yàlla parfum nu muy neexee noonu la neexee ci yàlla maanaam ku woor dégg nga de ngelaw buy génn ci gémmenam noonu la neexee ci moom te weeru koor amul benn pertement loo ci def lu dul ay lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax amul pertement ndax mu ne nawmu saa'imu ibadatun wa sumtuhu dégg nga de wa sumtuhu mu ne nawmu saa'imu ibadatun képp koo xam ne da nga nelaw yaa ngi woor nga nelaw yaa ngi ci jaamu yàlla mu ne wa amaluhu mutaafun bu dee yaa ngi jëf lu baax yàlla da koy fulal maanaam da koy double dégg nga de mu ne wa zanbuhu maghfurun lépp loo defoon ci bakkat yàlla di la koy baal mu ne wa du'aahu mustajabun lépp loo ci ñaan yàlla di la koy baal macha allah lii moo nekk ci ngeleen weeru koor waaye nag kenn du ko jeexal des na lu bëree ndax weeru koor tamit nekkul ne lekkuma naanuma kese déedéet ndax boo wooree Baay Ñas mu ngi wax dégg naa ci ay waxam mu ne weeru koor nu mu bëree ay garaat
kenn ci yéen bu mu nangu mukk nga woor ba pare ca koor ci li nga woor ca koor gi nga jox ko keneen. lan mooy loolu yow nga woor ba pare nga nekk di jow keneen wala nga nekk di def leneen loolu yëpp lépp loo ci amoon tiyaaba dañ koy jox leneen. maanaam soo wooree sa bët yi dañu woor sa làmmiñ bi day woor sa tànka yi day woor sa loxo yi day woor sa nopp yi day woor. lan mooy loolu sa bët yi warta xool loo xam ne daganul dégg nga de sa nopp yi warul déglu loo xam ne lu daganul sa tànka bi warul dem lu foo xam ne foofu daganul sa loxo bi warul laa loo xam ne daganul loolu macha allah. yaa Oustaz alhamdulilah xam naa dañuy desiwaat léegi dañuy dem rek def publicité te ñëw desiwaat si waxtaan wi. waaw kon yaa Oustaz desiwaat nañ ci ni ñu ko waxee woon rek ci waxtaanu koor. ni nga woon nag ci weeru koor wax dëgg yàlla macha allah li ci wax dégg nañ ko te bu ne si xam-xam te leer na waaye laylatu xadar nag si la ñuy ñëw mooy beneen point bi. incha allah waaw di laaj yaa Oustaz laylatu xadar moom. yéen la nga ne la làmboon ak. laylatu xadar lu tax mu wàccee rek ci guddi weeru koor. macha allah waaw ak ñu ngi lay laaj laylatu xadar. dañuy wax ne guddi gi Yonent bi gën a ci àddina. muy di mawlid di saxarul rabiul awwal voilà guddi googu nag ak guddi laylatul qadr dañuy werante ne ban guddi moo ci gën a moo ci ëpp ngëneel loolu nga ma leeralal ni si alhamdulilah Zeyda macha allah laylatul qadri yàlla dafa bëgg umma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may leen dégg nga de yonent yàlla Muhammad may leen weeru koor waa may leen laylatul qadri waa tamit mu wàccee alquran si biir weeru koor mu wàccee ko ci guddi laylatul qadri ndax saar bu ñu tudd inna anzalna moo ñu nettali ne laylatul qadri mu ngi wàccee si biir maanaam alquran mu ngi wàccee ci guddi laylatul qadri laylatul qadri nag dafa nekk lu baax ndax nettali nañu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi daan nettali sahaaba yi benn dégg nga de mooy sababu nuzul laylatul qadri li tax mu wàcc benn waliyu yàlla gu tudd Sam'unul Ghazi yonent yàlla daan toogal nag sahaaba yi mu ngi leen di nettali ku tudd Sam'unul Ghazi dafa nekkoon waliyu yàlla jaamar mu yoon benn gëlëm boo xam ne yor jaasiyam bu muy xeexee waaye ci gëlëm bi lu muy lekk foofu lay génne lu muy lekk lu muy naan foofu lay génne di jihad fi sabilillah waaye mu dund dégg nga de 83 ans ak 4 mois mooy 1000 mois mooy junni weer muy xeex ci yoonu yàlla dégg nga de waaye nag yéeféer yi bu ñu ko bëggee door dañuy jaari ci jabar ji nekkuloon jullit ñu ne ko sa jëkkër bi la ñu bëgg jàpp dañu bëgg ñu neexal la xaalis nga jàpp ko dégg nga de ñu waxtaan ak moom ba ñu d'accord ñu jox ko ay buum mu xaar ba guddi mu takk dégg nga de mu takk jëkkër ji dégg nga jëkkër ji dafay waliyu yàlla la loolu mënu koo tee dafa yëngali loxo yi rek buum bi dagg dafa balaa loolu dafa laajte man saddani kan moo ma takk non man maa la takk dama lay def mu jarab dama lay xool rek fan nga toll mu yëngal loxo yi rek buum bi dagg dégg nga de ba benn jour bi ñëwaat mu demaat ci yéeféer yi mu ne la kii daal lii mënalu ko dara léegi na ngeen ma jox benn chaîne tamit ma xool su ma ko takkee chaîne ci loxo yi ma xool beneen guddi bu ci topp mu xaar ba waa ji nelaw rek mu takk loxo yi seen ba mu dëgër dégg nga de waa ji mu ne kan moo ma def lii kan moo ma takk mu ne man maa la takk damaa doon xool rek ndax yow fan nga toll dégg nga de mu yëngal loxo yi rek seen bi dagg mu ne ko sama séeri sama jabar bàyyi ma wax kaay ma wax la sama secret man waliyu yàlla la dara mënalu ma ba wax la sama secret man nettali nañu ne moom dafa yoroon ñaari rasta am na ñu wax ne benn rasta la yoroon boo xam ne mu ne dara kenn mënalu ma dara lu tul sama karaw bii lii rek la ñu may takkee kenn bu moom boo ma kii takkee rek mënu ma koo dagg waa ji xam na secret bi xaar ko ba guddi rek dégg nga de mu dagg karaw bi mu takk ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi waa ji yeew mu ne kan moo ma takk mu ne man maa la takk mu yëngal affaire bi mënul dara mu yëngal affaire bi ndax wax na ko secret bi mu dem woo yéeféer yi ñëw yóbbu ko ndeysaan ñu dagg bakkan bi ñu dagg nopp yi ñu daggee ko par cer ba mu dee léegi ci la yàlla wax Jibril demal waxal ma dégg nga de wali yàlla bii mooy Sam'unul Ghazi lan la bëgg ma fayal ko mu ne na ma yàlla joxat samay ceer ma dund dégg nga de mbaar mi ma mabbal ko seeni kaw ci la ko yàlla jox kattan yàlla dundalaat ko dégg nga de mu mabbal mbaar mi seen kaw ñoom ñëpp ñu dee nettal nañu ne moom dundaat na encore 83 ans mooy 1000 mois junni weer dégg nga de muy jaamu yàlla dégg nga de muy xeex ci yoonu yàlla ci la ko yonent bi nettali saaba yi jooy ndeysaan ñu ne ñun nag suñuy at yi dañoo gàtt ñun fan la ñu am yiw yu mel nii ndax dañoo njëkk wax yonent bi est-ce que xam nga kii yiwam ñaata la toll yonent bi mu ne xaw ma ko ci la yàlla wàccee saar bi
mooy inna anzalnahu fi laylatil qadri yàlla mu ne ñun ñoo wàccee saar maanaam ñu wàccee alquran ci guddi laylatul qadri mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri lan moo lay xamal yow Muhammad lan mooy laylatul qadri yàlla mu waxaat mu tontu boppam mu ne laylatul qadri xayru min alfi shahr laylatul qadri moo gën a baax junniy weer nag bu ñu ko noonati comme ni ñu ko waxee léegi 83 ans dégg nga de ak 4 mois la mu ne laylatul qadri xayru min alfi shahrin tanazzalul malaikatu waaye laylatul qadri boobu nag dafa nëbbatu si biir weeru koor génnul weeru koor ndax alquran si biir weeru koor la nekk la wàcc kon laylatul qadr warul génn weeru koor waaye nag yonent yi yàlla Muhammad nee na seet leen ko ci fan yu mujj yi maanaam laylatul qadr ci fan yu mujj yi seet leen ko foofu moo tax am na ñoo xam ne dañu koy xool ci beneen jour maanaam bu mu amee 20 am ñoo xam ne nag ñu xool amee ba mu am 27 bon Ibnu Abbas wax na mu ne laylatul qadri soo waxee inna anzalnahu fi laylatul qadri mooy benn wa ma adraka ma laylatul qadri mooy ñaari laylatul qadri mooy laylatul qadri ñetti fois la ñëw ci saar bi laylatul qadri ñetti yoon la ñëw waaye araf laylatul qadri boo ko doon compter tamit 9 araf la léegi boo ko multiplier la 27 la lay jox après ñoom ci la ñu jàpp ne laylatul qadri ci 27e jour bi la ñu koy def laylatul qadri boobu nag nette yonent yàlla wax na ci xadis képp koo xam ne def nga ci ñaari rakat dafay tolloo ak koo xam ne dafay jaamu yàlla 83 ans ak 4 mois dafay tolloo ak loolu laylatul qadri boobu nag benn borom xam-xam mu ne kullu mri'in talqaahu fal xadira ataqid kullu layaalin fa ataqir laylatul qadri bépp nit boo daje fasal ne boobu mooy xadir ndax xadir mu ngi dund ba léegi jaamu yàlla la ku baax la woon mu ne waaye nag guddi boo daje nag fasal sa yéene sa xol ne ko boobu guddi mooy laylatul qadri loolu boo indi naafila bi moo tax chaque jour guddi weeru koor yëpp ñu ngi naafila amaana booy naafila chaque jour balaa weeru koor bi jeex di nga daje ak laylatul qadri boo ci amee ñaari rakaa rek am nga gëneel yu gën a baax te weeru koor mu ngi dem dégg naa Cheikh Oustaz Hadi Niass mu ngi nettali mu ne ci jamono Ahmadou Bamba mooy Serigne Touba dégg na ay jooy gars yi ñu ngi jooy ñu ne moom ñii lan la ñuy jooy ñu ne ñii daa am seen mbokku mu dee mu ne waaye ñii ñoo bëri caaxaan di maa foog ne maanaam weeru koor bi mooy dem loolu la ñuy jooy ndekete ga seen nit moo ñoom dañu fonkoon leen maanaam weeru koor li ci nekk ak laylatul qadri ci la nekk laaj nga ma beneen laaj si biir laaj bi nga ne maanaam mawlud guddu mawlud ak guddu laylatul qadri ban moo gën a baax dinaa la tontu rek ci Baye Niass lu mu tontu woon laylatul qadri nettal nañu ko ci alquran mooy xayrun min alfi shahrin waaye guddi laylatul qadri laylatul mawlud kenn waxu ko waaye nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ñëwul woon alquran du wàcc Baye Niass mooy tontu boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ñëwul woon laylatul qadri du wàcc su ñëwul woon maanaam alxuraan du wàcc kon laylatul qadri maanaam guddi mawlud bu ñu ko tuddul dafa feeñ naan maanaam ñëpp gis nañu ko dafa feeñ ndax ñëpp gis nañu yonent yàlla Muhammad sallam xam nañu ngëneel bu nekk ci yonent yàlla Muhammad sallam waaye laylatul qadri bu ko yàlla tuddoon kenn du ko xam moo tax bu ñu demee dañu xam ne dëgg-dëgg maanaam guddi mawlud moo gën a foor donte ne laylatul qadri yàlla nettal na ko ci alxuraan macha allah. alhamdulilah kon xam naa ñu kon yaa oustaz kon macha allah dégg nañu kàddu gi li ñuy leeral la si laylatul qadar ak ngëneel yi ñu si wax yëpp ak fi mu sosoo ak tey jii alquran bi wàcc ci guddi laylatul qadar waaye nag wax nga ñu ne hit na guddi mawlid donc moo gën a foor laylatul qadar ndax bu doonatoon a yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam konoon laylatul qadar du am kon moom muy tax laylatul qadar am kon moom mooy gën loolu mooy gën jëf jooju kon loolu xamee nañ ci loolu ne kon laylatul qadar li muy foor yëpp guddi mawlid moo ko gën a foor macha allah kon loolu déggee nañ ko si yaa oustaz beneen point bi des rek mooy zakaatu fitr lan mooy zakaatu fitr ak tey lañ ko war a génn ak ñan lañ ko war a jox macha allah zakaatu fitr mooy murum koor moom nag zakaatu fitr sunnatun wajibatun faradaha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom sunna la boo xam ne sunna moo akkada sunna boo xam ne dafa war yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko faratal ci umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax xiif ak mar dafa métti yàlla nee na la wooral benn weer bi rek jox naa la nga woor ko te donte 11 mois yëpp mu ne la lekkal naanal weeru koor bi rek laa la jox nga woor tamit Baye Niass mu ngi nettal mu ngi ci joxe xikma mu ne weeru koor bi ci boppam nekkul ne weer bi rek yëpp la ñu woor mu ne moitié bi rek la ñu woor li koy firndeel mooy ne maanaam wóoruñu ci 24 heures sur 24 ndax guddi gi kenn du woor lii dafa am différence ñi nga xamante ni ñu njëkkee ñoom daan nañu woor waaye ñoom daan nañu woor 24 heures sur 24 di ñu ndogoo rek ñu continuer seen koor waaye ñun nag ci bëccëg bi rek la ñuy woor
guddi kenn du woor moo tax bàññees mu ne weer bi ci boppam nekkul weer bi yëpp la ñu woor moitié bi la ñu woor mos nga xiif mos nga mar xam nga li ciy nekk moo tax boo wooree ba koor gi di waaj a jeex yonent Yàlla Muhammad salaam faraatal nga dina ci lu ñuy wax murum koor nag da nga koy joxe maanaam di xalaat nga ne yow mos ngaa xiif lu mu méttee mos ngaa mar nu mu méttee léegi yow nga génn ci sa alal nga jox keneen ñi nga xamante ni di néew doole yi nga xamante ne yaa leen tane ñi nga xamante ni faqiir yi loolu nag dafa war képp koo xam ne yaa yilif yi nga yilif yow yaa koy génne bu dee sa jabar yaa koy génneel yi nga yilif yëpp bu dee sa doom xataa liir boo xam ne dafa juddu tey xam ne yow yaa ko war a yilif yow yaa ko war a dundal yow yaa koy génneel dégg nga de zakatul fitri nag ñu ne dañ ciy génne mooy saa un nabi sallallahu alayhi wa sallam bu mu di nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy loo xam yu tëdd yooyu daana tibb dégg nga de ñeenti loolu day tolloo ak ñaari kilo ndax loo xam yu teddi bu tibboon boobu day mot liibaar deuxième bi mot liibaar mu nekk kilo bu ci tibbee ñeenti loolu day mot kilo donc bépp nit de war na génn dégg nga de war nañu ko génneel dégg nga zakatul fitri mu nekk ñaari kilo la ñu koy génneel kañ la ñu koy génnee loolu borom xam-xam dañ ciy wuute waaye nag ñun suñu ngir Malik moom dafa ne maanaam bisu korité bu fajar xaree rek war ngaa génn dégg nga de murum koor foofu tamit balaa ñu dem tamit korité war ngaa génn murum koor ñan nga koy jox maanaam ñi nga xamante ne yaa leen ëpp yaa leen tane ñi nga xamante ne ay faqir lañu way ñàkk lañu ñooñu nga koy jox waaye nag boo xaaree nag bu ñu dem korité ba ñëw rek boobu nekkatul murum koor boobu moom sarak lay doon baax na lool waaye nag nettal nañu Seydina Ousmane génnoon na murum koor mu jox ko jabaram mu ne ko génneel ma li moom mu dem dégg nga de ci julleekaay bi ndekete jabaram bi fàtte na mu ñëwaat mu laaj ko ndax joxe nga li ma la waxoon mu ne ko déedéet yéen kii Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu mu jël mu yokk ci alal ba mu bëri mu joxe ko way ñàkk yi mu dem ci yonent bi nettali ko yonent bi def nga lu baax waaye nag joxe murum koor sarax nga joxe moo tax nit ki soo xaaree rek ba ñu ñëwaat ba ñu dem julli ba ñëw boobaa nekkul murum koor waaye am na ñoo xam ne nag bu ngir imam Shafi'i ñoom buñ ne suba mooy julli bu ñu sentoo weer bi suba mooy julli korité ñoom ci guddi gi la ñu koy joxe lépp nag baax na lan la ñu génnee nag ci nit ñi lu ñu dund loolu la ñu génne ci bu dee jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tàndarma la ñu doon génne waaye ñun lu ñu gën a dunde tey mooy ceeb am na ñoo xam ne dañuy dund dugub bu dee ci dëkk ba wala dugub wala leneen waaye ceeb la ñu gën a dund waaye tamit bu ñu duggee ci xikma borom xam-xam ñu ne xaalis bokku ci waaye bu ñu duggee ci xikma xaalis bokk na ci ndax tey nit ki boo joxee ceeb moom mënul togg xamul lu ñu koy toggee nan la koy dooyee waaye soo ko joxee xaalis loo xam ne day mot kilo ak ñaari kilo moom war na koo jël dégg nga de jënd ci dara mu préparé wu korité bi li tax tamit borom xam-xam ñu ne bu dee suñu ngir bi saa waxul ne bu dee subay korité bi nga joxe ko boo ko joxee tamit dara yàqu ci ndax nit ki soo ko teelee jóg soo ko teelee jox li nga ko jox moom mun na ci jël xaalis boobu préparé ko pour suba korité bi macha allah. macha allah yaa oustaz kaddu yi lépp leer na ndax leeralal nga ñu lan mooy zakatul fitr waaye leeralal nga ñu it nan lañ koy joxee ak kañ lañ koy joxee mooy daal si giiru imam Malik moom mooy bu fajar gi xare bu ñu ne suba la ñu korite fajar gi boo ko mënee génn nga génn ko waaye bu imam Saafi moom bu ñu ne suba la korite nga xam ne séntu nañ weer ba mu wóor ne suba la ñu korite soo ko mënee joxe nga joxe ko loolu leeral nga ñu ne nit ku nekk li ngay dund rek si loolu ngay joxe muy fii Sénégal nag lépp moom ñun ceeb la ñuy dundee kon bu mu amee ceeb di ko joxe ko à peu près ñaari kilo defe naa loolu nga wax waaye nag leeral nga ñu ne it ne ku amul ceeb it boo mënee joxe xaalis moo gën man nag soo doon wax dama naa joxe xaalis moo gën ndax ceeb kese boo ko dajalee wallaahi du ko jëriñ dara ndax foo mu def sa la koy ak la koy rënd kon su boobaa nag nga jox nit ki xaalis nag wallaahi waaw ñëpp ko soxla 1000 francs wala loolu loo xam ne day mot ñaari kilo di ngay xool li kilo bi lu muy jar ndax ñaari kilo maanaam bopp bu ne ñaari kilo nga ko war a jox nag da ngay calculer ñaari kilo lu muy toll après nga joxe ko waaw macha allah bu dee kilo ceeb day jël 300 kon da ngay jël 600 ñaari 600 ñaata lay doon. ñaari 600 est-ce que du 1200. 1200 kon boobu ngay joxe waaw luy loo xam ne day mot ñaari kilo ceeb macha allah waaw marhaba boo koy joxee te bul ko joxee yaa ma neex. macha allah fii nag Sénégal ma dama ci waxee yaa oustaz yenn saa yi dañuy génn wóolu waaye dañuy teg koo xamante ni moom du gëm lépp féetoo macha allah macha allah yaa ngi bàyyi koo xamante ni moom du géegul loolu amu ci sax nit ki sax bu la neexee yóbbu ko ci imam moom moo xam ñan ñoo ko gën a yelloo ndax ñoom daan nañu def loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam jokko yonent bi moo xam ñan ñoo ko gën a
yelloo après mu joxe ko ñooñu incha allah. kon yaa oustaz kàddu yaa ngi noonu. kàddu yi doon jógee ko fii si Paco TV. ñu seqoon ko si yaa oustaz di oustaz Barham. wax dëgg yàlla macha allah dégg ngeen kàddu yi ni mu fasaayee waaye ñu ngi ko tegee si xam-xam teg ko si njub teg ko si yoon. kon loolu ñu ngi la siy dokkeel di wax rek na ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel. amiin ya rabbi amiin yal na li ngay yëngatu yal na yàlla barkeel. amiin ya rabbi amiin yal na yàlla yokk xam-xam bi. amiin amiin ya rabbi ci barke Mawlana Baye si barke weer wi nekkati mooy weer ko. amiin ya rabbi amiin waaye kon ñu ngi sant yàlla rek di wax ne fii rek kàddu bi doon jógee ñu seqoon koo yël di nuyu ñëpp rek. rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déggee fii si réew mi ak si bitim réew. ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. duñu fàtte suñu soppe yi ak suñu am di jàmm yi suñu ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di wax ne bu ak daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf kon bu beneen yoon macha allah alhamdulillah jazakumullah